bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin sallama taslima alhamdulillahi li ja'alama al insana ma lam ya'lam thumma salatu wassalamu ala nabiyyihi safiyyihi al alam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwahi wal awraq al qalam amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jotaay bi seen kilifa ngi fi ñi mu yidif nekk fi mu am juriñ yoo xamante ne bi dafa am ay mag am ay rak mu di Maam Cerno Saani imam liggéey bi ma koy liggéeyloo ci diwaanu Bamba fépp ci alxadimiya ndax alxadimiya moo xew ma bëgg ñi ko mag ak ñi mu mag ñëpp jàppe ko soldaaru liggéey bi na metti ci moom nag ndax turandoom ni mu ko daan defee ci sama jëmm moom du ko man waaye moom séntu ma ko ci mu def ko ci sama jëmm déedéet ma ko séntu mu defal ma ko ci waa réew mi rawante naag ñi di ay mbokkam di ay doomi soxna yow imam Maam Cerno li ma lay digal mooy man li ma bëgg majorité religieuse bi moom laa bëgg nga jox ma ko dajaleel ma ko ci alxadimiya loolu nag diwaanu Bamba fépp nga koy àndal ak Hizbul Haq bu ko defee bu kenn xool ni moo la mag déedéet ndax réew mi ki ko jiite nii di président Macky Sall magu fi te fi mu toll mooy président de la République du Sénégal te itam dama bëggoon ngeen bàyyi xel ni alxadimiya kilifa gi wane na yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax bi ma ko tuddee rek ñetti waxtu lañ ca teg mu yónnee ci man ak barke bi mu ko booleel ak wax ji mu ko booleel kon bu ngeen góorgóorloo liggéey ci rek di ngeen ci am ndam moo tax ma bëgg waxtaan naa ci ak borom baax waxtaan naa ci ak Moustapha Mbacké mi topp ci moom yéen ñëpp waxtaan naa ci ak ñëpp ak Ahmad Jile ñëpp bàyyiwuma kenn yéen ñi nga xam ni yéenay nuru ay doom ba noppi te de ay sang waaw waxoon naa ko ca wax jële weesu yéen a njëkk doon samay collaborateur ndax ñoo bokk nu ñuy dunde façon bu ñuy dunde ku tedd ki waaye li ma leen di ñaan rek mooy doon benn bloc te yéeneente jàmm waaye te ku te ne di soutenir sa morom liggéey bi nag du liggéey Maam Cerno imam déedéet liggéey ku tedd ki la bu muy liggéeyloo ci jamono ma tànnoon turandoom defoon ko jëwriñ mu def ci li mu ci defoone ci li mu ci wane ma abat sirru bi jox ko turandoom moom it mu liggéey ci ndax ku nekk ak sa jamono loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel dëgg la réew mi nag lu ne dina xew ci kanam waaye lu man di xew moom président Macky moom lu man di xew di leen ma ko défendre mu xam ñi nekk ci réew mi moo xam ñi nekk ci bitim réew ndax loolu mooy dëgg ci man ndax li ko waral moo ko waral li tax moo tax leneen la ca des nag rawuti bët waaw ndax li insaan ya amuru bi tadriji destin moom kaset la étape par étape bu ñëw ak la muy indi am na ci loo xamante ne bii man dama koy waajal waaw ngir waxal ko sama bopp waaw ci at mu bees mi incha allah bu nu bëggee mucc daal moom nanu gànnaayoo waxi ku tedd ki waaw ku ci bëgg jàmm itam na nga fonk bayit bi nga xamante ne bi daf ni minna salaami atlubu salaama alxaidil munji wal istiqaama wala ma istiqaama ak lu mën a xew rek ñun nan jàpp ci waxi ku tedd ki rek nan dem ci naaju rek nañ dem ci masalik rek nañ dem ci matlabu shifa yi rek wala beneen bu mën a doon tey ay waxam hafizani hasamani najjani alamani man bil huda najjani Sénégal bu ñu amee problème noo ko jox sunu bopp nan ni kat yiw ci ku tedd ki mooy ci li mu indee ci ab joxoñam bu nu ko defee rek am na loo xamante ni bii mi ngi ci kanam tuuti gis ngeen président mi Macky mi accepté na projet de société ku tedd ki waaw waaye dafa amee ay collaborateur ñu nekk ci république nekk ci laïcité loolu moo ko tënk lu ngeen fi gis daanaka mu di ay ñuuru ay njuumte wala yooyu du ci moom déedéet ndax concertation la ñuy def waaw état la jiite yore seen gouvernement dans une nation waaw ak constitution boo xamante ne bii gis nañ mu demee
waaw du constitution religieuse déedéet dafa laïque waaw lii rek la waaye réforme yaa ngi ci kanam jeunesse bi daal ba ñu dalal seen xel waaw te bàyyi seen bopp ku tedd ki moom mi ni mooy malage mooy mafsa président Macky itam loolu laa koy conseillé waaw nañu kat yu ci ku tedd ki rek waaw bu ko defee kenn du man ci moom dara. ba léegi imam nag bu fekkente ne dama ko wutloo majorité religieuse bi kon majorité temporelle bi yéen intellectuels yi yéen la war waaw professeur Sène ak professeur Niang ak ñoom Basirou ñoom Mamadou Fano ak Mohamed Ñing yéen ñëpp mënuma lim ñëpp fexe leen ba 3 millions d'électeurs yi nga xam ne bokkuñu woon ci intixabaat yi weesu fexe leen ma leen a convaincre ci projet de société ku tedd ki bu ko defee ñaari majorité yooyu bu dajee spirituellement temporellement bu ko defee li ñu bëgg kon waaw ci ay réforme day yomb ma leen di xamal ni nag diggante 2023 li ma gëm ba 2030 Sénégal lu ne dina fi feeñ ci ay xéwal waaw xam naa classe Maam Thierno Cissé gi dinañ ñu waxati na waaye man li ma ku tedd ki yëgloo rek laay wax wasalaam